di leen siyaar seen frère la Cheikh Anne voilà jëmm jii di MC Baye Niass daf fiy jógee tey di jëmm ju jàmbaare si li nga xam mooy suñu projet di projet Pastef duñ ne taalibe yi teeru leen ko duñ ne militants yi teeru leen ko dañ naan sénégalais yi nañ ko teeru ndax patriotisme bu nekk si moom ndax suñu jëmm ji le président Ousmane Sonko le grand patriote le grand leader ki nga xam ne moo yee Afrique bi mu jógee pour yee Afrique yee peuple bu Sénégal dafa am ñu ko doon faagaagal jaarale ko si jigéen ndax ponkal yëpp yi ëpp si ponkal yi ñu ngi leen daanalee si jigéen waaye nag yàlla suñu borom def na ba lañ bëggoon si jëmm ji sotti wut mu am ay audio yu fi amoon jamono dëkk bi lëndëm tërës kii nga xam ne mooy MC Baye Niass yoroon audio yoo xam ne mu jaral ko mu sacrifice boppam pour dëgg feeñ ba ñëpp daan toog tàkkusaan di déglu audio yi benn par benn mu koy génne benn par benn ba ñëpp xam ne lii tappale la ba mu déparé ñun ñi nga xamante ne ay sonkis si lañ xam suñu waaj yi dañ ne lii du dëkk am ñoo xamante amoon nañ xel ñaar moom mu ñëw giddi nit ñi jëmm jooju Macky Sall topp ko di ko sonal ñu topp ko ki million wala milliard boobu lu mu laajoon danañ ko jox ñu dàqee ko ba Mali mu dem Mali xaju fa mu daw ñëwaat Amérique gii nii daw nag bu ñu ko waxee du dafa daw maanaam dafa ragal parce que bu ragaloon du génne audio yi te lam na ba mu koy def mu ngi Sénégal kon MC ñu ngi ñaan taalibe yi ñu ngi ñaan militants yi ñu ngi ñaan sénégalais yi yow patriote bi ngeen teeru ko fu ngeen mënti nekk rawatina waa Kaolack rawatina Saalum yi parce que doomi Saalum la fierté Saalum la seen fierté la MC Baye Niass ndax mënoon na incarner Serigne xafsaan bu rëy jëri toog di xaar taalibe yi indil ko déedéet même Amérique gii bu mu fi nekkee day liggéey di ko ñàkkante ak taalibe yi te naan leen Serigne du kuy toog rek ñu di ko indil Serigne dafay jàngal taalibe nu muy def ba am waaye nu muy def ba jaamu yàlla nu muy def ba teg ko si yoonu siraatal mustaqim comme ni ko maam Baye Niass doon defee kooku mooy MC Baye Niass mu ngi jëm si Sénégal koo xam ne la dëgg fa yàlla ñun ñëpp yoral nañ ko njukkal tey gis naa Ousmane Tounkara ak Mafal accompagner ko Ousmane jël ko dugal ko si otoom yóbbu ko aéroport incha allah suba si vendredi bi di la 7 février dana yegg Sénégal ngeen teeru ko bu woote waatee beneen événement pour dem Kaolack ngeen gunge ko tamit waaw ngeen gunge ko parce que gis ngeen ko xëccoo nekkul fii di xëccoo de Jomaay woowuma Sonko woowuma seetsiwuma déedéet Sénégal rek ko ñoroon waaye maa ngi ñaan le président Jomaay ak premier ministre Ousmane Sonko jëmm jii di MC Niass lu ngeen man rek si njukkal ko def leen ko reconnaissance dafa baax man de maa ngi di lii mooy sama participation bu ma amoon leneen it dinaa ko def MC yàlla na la yàlla fay yow xam nga yàlla xam nga te li nga doon def yàlla na ko yàlla fay ndax taxawu nga taxawaayu maam Baye Niass faral dëgg tegee fen na le